képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. ci biir këram xam leen ko wóolu ko lool seen lépp jébbal leen ko ku am sëriñ bu mel ni kii sant ko wara yal nañu sopp ci bëgg ko def lu nu wara sopp borom Mbacke Kadior warteef la ci nit ku baax noonu ko yëtit ñaawteef la sopp borom Mbacke Kadior warteef la ci nit ku baax noonu ko yëtit ñaawteef la sopp borom Mbacke Kadior warteef la ci nit ku baax noonu ko yëtit ñaawteef la ku bañ borom guy mbind ab kacoor la bii ngat mbirum sëñ baara mi ak réer la ku bañ borom buy mbind ab kacoor la bii ngat mbirum sëñ baara mi ak réer la ci yàlla ahmadul aminu baara yim naa mbiram man al aminu baara guddeeg bëccëg moom lay janeera di ko xalaat janoog jëm ju sell jaa may bégalaat moo may jañal ak a fegal luy teeti loroon dootuma gis lu may ragal ci mel ni mbir moo may musal ci njaqareeg tiitaange tudd turam doy na ma ak kaaraange moo may musal ci fiiri ak tartar yi moo may musal ci nooni ak tooñkat yi moo may musal ci gàcce ak yaraanga tudd turam doy na ma ak kaaraanga moo may musal ci gàcce ak yaraanga moo tax ma am wërsëg ami teraanga ñoddil na may xéewal ba dootuma wayaan dootuma leb dootuma dem fenn di ñaan lii moo waral mana ko jàpp naa la jàpp gu waral dootuma dem mooy naa la yaa def li tax man al amin jóg sa jëwëra dootuma laaj sëriñ bi yow yaa ma du yëra yaa ma sagal sigil ma yaay ke may teral seetaan loo ma benn yoon yaa ma cëralaan yaakaar ji yow la Mbacke yaa nu dee toroxo bu dul ko nag nit ñu téyee dinañ soroxo ginnaa ci yàlla ak yeneen bu mag ba ak Seexu Bamba mi sëriñ bu tedd ba ba dootu gis xel dootu daj ku mel ni yow bur yàlla moo la fal nga féete ñépp kaw ba dootu gis xel dootu daj ku mel ni yow bur yàlla moo la fal nga féete ñépp kaw xool xel mi ak jëmm ji ak ruugaañi jox naa la lépp lépp Mbacke maa ngi waxtu ne sama cofeel day dolliku noor ak nawet noor ak nawet yàlla na buur bi yokku ko li sama xol bi yëg ci yow la nen la xel du xalaat ba dat ko ndax lu foor la fu ñu tuddee rankoñ yam di dóoru ci lii di yëg ba neex mi dee ci dóoru moo tax ma naa la Mbacke bëgg naa la bëgg gu sëriñ bi wóolu naa la yaa tedd yaa bëri ngëneel mat wiir waay yaa màgg mat nga ab sëriñ mat làpp waay man làpp naa ci Cheikh Mouhamadul Amin mooy làpp waay bi wóor ne moo di al amin baara borom bu mbind ak Mbacke Kadior
walliyu siin saalum jolof ak fuuta toor baara borom guy mbind ak Mbakke Kajoor walliyu siin saalum jolof ak fuuta toor ibnu Xadim Sidi Lamin sëñ baara mam baara ahmadul amin sëñ baara bu ngeen di bëgg mbir mu yeex woo leen ko moo gaaw ci faj aajo te lii xam ngeen ko ku bëgg sëñ baara di dem jinaani ku bañ ko it ba faatu dem niiraani ku bëgg sëñ baara di dem jinaani ku bañ ko it ba faatu dem niiraani yaa rabbi salli wa tusallim kulla hiin ala rasulika imaamil mursaliin subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. Mbakke Kajoor TV di intérêt askan wi soxlaa leen yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour rawatina actualité yi xew ci Touba Mbakke mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara xibaar yu wér te wóor rawatina fépp ci réew mi actualité ak bépp xew-xewun man di am moo tax nu naa 300 000 abonné ma ne réew mépp la yitteel mbokk yi am na site YouTube nanu abonné partagé aimé nu abonneel ko aimé partagé teg ci ndax yitte askan wi képp la Mbakke Kajoor TV yemul foofu day photo day vidéo Snapchat bépp programme boo bëggee ñu coffriral la ko ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree masàllaa ay monteur professionnel nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55 site bi seen site la Mbakke Kajoor TV njëriñal askan wi képp la. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbakke Kajoor TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbakke Kajoor TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf